salaamaaleykum sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax yaa ngi may laaj sëñ Assane Salam li ma ci xam bëri na ndax moom dama ko fréquenté lu bëri maa ngi ko xamee woon suñu kër ci sam papa ndax dafa am bés ma ànd ak sam papa ñu jëm benn kër wala réem booru Pikine ci jàkkaay murit bu ñu ñëwee bay waaj a àgg ñu tasee ak sëñ Assane Salam mu ànd ak ñetti nit xaw ma ñeent bu ñu tasee mu daal nuyu sam papa jaar ci turam te mos koo gis mosu koo gis sam papa ne ko yow ah foo ma xamee mu dagg wax ji foofu ne ko boo bëggee gis nitu àjjana koy dox ci kaw suuf mooy yow il faut ma àgg sa kër sam papa daal di ne ko kon nañ wàññeeku ñu ànd ak moom bi ñëwee toog ci néegam mu dem bu jël boisson yëpp ñu naan toog mu ne ko sëñ bi de bala ma am yu may wax sama diggante yow ak li la suñu borom defal am nga mbokk mu tudd diw ma nga safara ñuy mbugal te ci tur ba la jaar sam papa xam na ko mu ne ko ah loolu yéeme na li mu ne ko waaw mu ne ko lan moo tax loolu am mu ne ko def daan leble dërëm ñaari dërëm dafa amoon barke su nit ñi sonnee mu leen lebal di leen fayeeku lu ëpp loolu ci la ko suñu borom mbugalee léegi su ngeen bëggee mbugal mu jeex dañuy koy saraxeel juróom-ñaari ndabi laax ci penc mi mu dëkkoon su ko defee suñu borom dana ko jéggal ñeen oyofal mbugal mi léegi nag commencé nag di waxtaan ak sama papa fekk am na bi ñuy ñëw am na ku mu taseel mu yor ñaari doomam kooku moom xam na sëñ Assane Salam daal di koy nuyu su joot ne ko sëñ bi de sama ñaari doom yi damaa bëgg nga ñaanal leen mu ne ko kii dinaa ko ñaanal dellu dund kii dinaa ko ñaanal mais kii moom duma ko ñaanal ndax kii moom julli la mais kii nasaraan te ñaari xale yoo xam ne amaguñ sax juróomi at waaw mu ne kii dinaa ko ñaanal mais kii duma léegi papa xale bi topp ko ba suñu kër ba ci sama néeg papa ne ko sëñ bi maa bëgg nga dimbali ko mu nasaraan googu nga ne moom la nga dindi ko mu ne dee dag may sonal du ma ko mën ñu nekk ci loolu lu mat 15 minutes ba caa mu ne kon indi ma jéem ko daal di téye ci bopp xale bi ñaan lu yàgg daal di koy timit ne ko waa baax na kooku doog a génn dem léegi sëñ Mbay moomu nga xam ne dafa woo sam papa ne ko ah dangaa waxoon danga fiy ñëw rek mu ne ko damaa dëpp dafa am ku ma taseel mu yéem ma lool mu ngi nii sama kër may waxtaan ak moom mu tudd sëñ Assane Salam mu ne sama papa commencé di ko expliquer mu ne ko kon comme danga amoon yéene ñëw ñu siyaare wante ba nga dajee kilifa ko wàññee ko bàyyil maa ngi ñëw sa kër moom tamit mu ñëw bi mu ñëwee daal di gis ko rek xàmmee ko nekk na ñoom ñaar am nañ histoire moom sëñ Assane Salam biñ ko nuyoo bi mu nuyoo sëñ Assane Salam ne ko sëñ bi de yow xam naa la ko xam naa sëñ Assane Salam waaw xam naa la de ne ko dafa am bés mu jógee Kaolack ñu bokk oto biñ bokkee oto ñuy ñëw ba ci yoon bi timis jot nga toog fi nga toog ci oto bi di julli comme man boroom xam-xam laa déedéet waaw comme man boroom xam-xam laa léegi ma lay laaj lii nga def foo ko teg di julli ci oto bi jubluwoo penku oto baa ngi daw te yaa ngi ci daruur islaam am na lu mu la may te doxee woo yow yëpp di julli ci oto bi loolu la mu ne ko bala maa wax ci loolu yow danga am décision boo jël décision bi nga jël mooy danga ne boo àggee di nga wàcc sa soxna si décision boobu nga jël dangaa demoon waxtaan ay waajuram bay delluwaat ne boo accès da nga ko wàcc léegi comme da nga am décision pour wàcc ko li tax nga koy bëgg a wàcc laa la bëgg a leeralal sa soxna soosu nga bëgg a wàcc dangaa yaakaar ne moom moo sàcc or bi ñuy wax waaye mun jël ko waaw ci oto bi la ñuy doog gise ñoom ñaar mu ne koy bala ma wax ci julli gi dinaa wax ak yow dangaa jël décision ne boo àggee da ngay wàcc sa soxna si tudd nangam ndax dangaa yaakaar ne or bi réer ñu koy wax moo ko jëlu ko sa soxna su ndaw si ñuy wax diw moo ko jël soo demee ba néegam ci wàllu ndeyjoor gi boo yëkkatee ca barab sàngam da nga koo fekk sëñ bi daal di tiit ci loolu jaaxle ci nee na bi mu ñibbisee dafa def direct foofu ba mu demee dama yëkkati rek fekk fa or daal di woo soxna su ndaw si ne ko yow yaa ko jël soxna si di jooy mu ne ko yaa ko jël waaye duma la wàcc ndax sa ki ma dajal kilifa ga dajal daf ne ma bu ko wàcc ndax war ngeen a amaat doom ju tudd Umu Kalsuum ak doom ju tudd Xaadim bul ko wàcc te
lii mu def nii suñu borom dana ko jéggal boo ko jéggaloo suñu borom jéggal ko ndax mbirum jigéen la waaye bu ko wàcc loolu moo tax du ma la wàcc ay kéemaan yoo xam ne kenn mënu koo wax ba mu jeex ba mu jeex parce que sama taxaw si boobu bëgg naa ko loolu di yéeme. léegi dafa am bés ñu toog ci moom bi ñu toogee man moom sax moom moo ne woon nañ ma woo ma ñëw ñu toog foofu léegi mu jékki-jékki jël tàngal ju bëri ak biscuit daal di koy sànni ñu for ko mu ne ñamu àjjana la bu ngeen ci foree da ngeen ko lekk àjjana léegi nag ñu toog ba ci kanam mu ne ma yor nga bi ma ne ko déedéet mu ne ma wutal bindukaay ak fooy mu ne ma xoolal ci kaw moo xool mu ne ma dafa am baat bu ñu bind ci asamaan si baat boo xam ne musiba yi ak balaa yeeg mbas yeeg yëpp moo ko mën a saafara ku ko mokkal dara du la dal bind ko daal di koy wax sa nan taxaw a Chine man bi ma ko bindee ba pare daf ne ma du nii Chine bi dafa tooy du Chine bu wow fekk man dama defoon xayin mu ne ma du xayin xaaf la moom moo ma ko jubbanti moom maa ko bind moo ma ko bindoon bind ko ba pare ña fa nekk ñëpp mu jox leen ko loolu moom ku ko jot ci man ci maa ko bind waaw asalaam moo ko wax ba bind ko loolu moom amu sik sax am na ñu ko fekke woon sax am sama benn xarit bu ñuy wax Mamour ma ne ko sëñ asalaam ñëw na fa nañ dem ziyaare ji ko mu ne ma damaa am rendez-vous ak docteur bi suba ci 10 heures parce que ñu ngi may defal traitement yi ak analyse yi parce que yaakaar naa ci semaine bi laa war a opérer fekk moom biir buy metti moo ko sonaloon ba mu war a opérer ma ne ko waa mais dañ fay jaar nga ziyaare ko dañ fay teel dem mën naa mun teel ko ji boo ko bu la ñaanee nga continuer hôpital mu ne ma waa baax na te moom da doon jàngale alxuraan ku ñuy wax Daraame moo ko fa indoon mu koy jàngalal ay doomam bi ñu ñëwee toog nuyu si asalaam toog rek si asalaam ne ko sa biir bi metti na di loolu la ko njëkk a wax te mu wax ko dara de ne ko sa biir bi metti na de ne ko yow li lay faj yomb na li lay faj yomb na lool da ngay bisu alxames da ngay dem ci àll bi nga xool ba gis garabu sump nga gas reen bi boo ñëwee nga bind Faatiha boole ko reen bi naan ko juróom-ñaari fan nga wér moo gën xoolal Mamoud ci boppam bi mu defee loolu opéré wul biir bi dafa wér gis nga bi mu demaatee docteur ñu seet ko dañ ne ko yow da ngaa wér ban garab nga naan waa ji Touba la dëkkoon Mamoud moom Touba la dëkkoon waaw te loolu sëñ assistant am na ndaw soo xam ñoo dëkk dafa ñëw ñu ànd ak sama mag bu jigéen mu ñëw bi mu ñëwee nuyu sëñ Assane Salaam ñu jël ko àddee jox ko sëñ Assane di ko xool ba caag mu ne ko yow de ñaari natt mu ngi ci yow ne ko toogal ko ne ko benn bi mooy yow boo amul chance dëgg ci wàllu jigéen maanaam am doom ci ngay faatu beneen ñaareel mooy boo amul chance dëgg da nga am nattu jur doomu njaal ne ko nag da ngay saraxe nangam sarax ba mu ko wax ne man fàtte naa ko dama ko takkatut boo ko defee yàlla dina la musal ci loolu ñaari sarax sax la ko wax xam nga comme wax na ko affaire jigéen yooyu rek xam naa mu tiit yooyu am na daal sarax bu dem mais am na bu mu deful mais gis nga ndaw soosu dafa mujj ñu ëmbal ko gis nga biñ ko ëmbalee yaakaar naa ñu may ko waaji ñu toog lu yàgg ay ati at ëpp na fukki at sax muy seeg waaji dafay am ñeenti doom ci ñeenteelu doomam dañ ko opéré muy nelaw yeewu noonu la faatoo ndaw si xam naa ko ñoo dëkkoon mën naa la wax turam ak yëpp waaw lépp si waaw maanaam man dama ci xam lu baree am na ci koo xam ne daf koo woo dafa ñëw waa ji boo ko gisee ni mu yiwee sëñ bi yéeme na dafa ñëw nuyu ko mu ne ko sëñ bi yow li nga def bañ defal la daaj ci safara moom lan la gisoo ko nii yow sa kër safara pare na te waa ji boo gisee ni mu yiwee ñun ñëpp dañoo xaw a jaaxle sa tiit ñaan waa kii lu sëñ Alayhi salaam ne nañ génn mooy nañ génn ñu génn ñu bàyyi ko ak waa ji ba mu yàgg lool waa ji génn di jooy ñu gis waa ji di jooy jël musuwaat nii di jooy waa ji tolloon ci jamono yooyu ay 65 ans wala ay 60 ans rek génn di dem léegi nag am na ku fa toogoon koo xam ne génnutoon léegi moom moo ñu ko nettali ñu ne ko waa kii du ko sëñ bi wax ba muy jooy nii li mu ko jëkk a wax de xam naa ne moom loolu jar na jooy mu ne dee def ne ko
dafa am ndaw su seqal te ndaw si néew doole ñëwoon doon ko wax néew doole pour mu jàppale ko ci njabootam ndax jëkkëram dafa feebar te dafa néew doole mu laaj ko lañ mooy soxla ndaw si ne ko su ma amee ñaari junni sama soxla si dina saafarawu nee na mu ne ko mën naa la ko jox waaye faaw ma ànd ak yow nee na ndaw si amul pexe ànd ak moom nee na loolu la ko sëñ bi wax ne ko nag yow loolu moom mooy sa jafe-jafe ne ko yow la nga saxoo tuub ndax defal nañ la jéng ci safara waaw nee na loolu la ko sëñ Assane Salam waaw ak yu bëree bëri danaa ci def xoolal danaa ci la wax ay yu bëri yu ma fàttali ko yónnee la ko yu bëri laa ci xam kii sama mbokk taal bi bu ma siyaar si la woon ñuy waxtaan ba tudd sëñ Assane Salam ndeysaan ndekete man li ma ci xam moom xam na ci lu ëpp loolu fop moo tax ndeysaan bu ma dina laabire waaye incha allah xam naa fexe sëñ Adama Salam fexe xamante yow bu baax a baax ndax moom tamit wax dëgg yàlla suñu borom da koo dimbali muy tout tànk boo xam ne sëñ Assane Salam da ko jox mission boo xam ne ci yaatal daal la nekk ñu nit ñi ko ciy jàppale kon ñu ngi siyaare ñëpp tey tuub bu baax a baax ci sëñ Bass dégg nañ lool barke sëñ Tuubaa la ilaha illallah